xam ni mu ngi ci suñu grand sa doyen aussi ki nga xam ne mooy waaw Mbaye Sy day nit ku baax nit ku humble nit ku yaatu xol nit koo xamante ne bëggul dara loo xamante ni lu ñaaw la. foo ko fekk day defar day fekk lu teppeeku mu ñëw ko kookoy Mbaye Sy xol bee yaatu yàlla na ko yàlla defal jàmm may ko wér gudd fan ba mu yeggaleeg sagoom ndax nii taxawaayam rafet na Ramdan taxawaayam rafet na fépp foo xamante ni nii famille Wally Ballago Seck ba nga fa ndax nii rek la dëkk day ñaw kon nag ku mel noonu bu xewlee c'est normal képp koo xam ne membre Ramdan nga membre Faramaren nga da nga ko war a teewee loolu mooy dëgg voilà. très bien Mbaye Sy Ndiaye Ndiolé Amady Badiane Wally wax na ko sur scène waru ko woon a wax occasion la ma laaj la ko. non loolu duñ ci détail loolu ay détail la parce que Mbaye Sy mooy Wally ba ne jàmm sangam Wally am na droit fekk Mbaye Sy mu taxaw mu mbéj ko saaga ko ndey te Mbaye Sy du ŋaang loolu ay détail la nañ tëb loolu Mbaye Sy mooy Wally Mbaye Sy waaw non waaw polémique gu mbedd bi mais du polémique ci ñun du déedéet c'est la famille fii ñoo bokk ndey bokk bàyyi polémique ci mbedd bi mais du ci polémique biir Faraman du polémique biir Ramdan wallahi lazim. mais Amady saa su ne dañuy dégg coow Mbaye Sy Ndiaye Amady Badiane moom la ñuy dégg si seen saa ñuy wax ñu leen acharné wu contre vous lan la lay def saa su ne boo leen déggee acharnement yi. billaay garaawul ba Wally ba léegi ñu ngi dégg ay polémique ku bër bukki xañ mbow la c'est normal c'est Wally ku bër ku ne xañ mbow la dañ koy dékku te xam ne Wally tollu noonu dañ koy dékku chaque jour ñu dégg ay saaka ay wax ju ñaaw amul problème dañ koy dékku parce que c'est Wally waaw loolu la. mais Oumou Sow bu ñu dégg nañu ci Sokonaw def benn direct di wax ne que. bu leen ma waxu ñooñu bu leen ma wax ay waxu non stress ay soko stress wala déedéet non nekkuma foofu c'est que li ci am solo mooy ñoom dañu war a bàyyi di victimiser wu sa mbokku artiste dafa ñaaw rafetul parce que bu fekkente ne yow da nga ñëw taxaw ci ginnaaw barrière ma seen la man Amady Badiane ñëw fekkal ba fi nga nekk ma jàpp sa loxo ñëw ne saw suñu garde corps bàyyi ko mu dugg dem toog ci ay nawleem mu ñëw fekk si ñoom Ndiolé morceau yi di dem ba mu des morceau Bamba Touba ak beneen morceau ma jël Ndiolé Tall ak Dame Sène yëgal leen ne ko comme bi morceau Bamba Touba la xaaral beneen morceau waaye alors ñooñu yëg nañ Wally comprendrewul yamale na foofu concert bi wàcc du ci man non nañ bàyyi di victimiser wu di jaxase nit ñi ak sénégalais yi fii ku soxor newu fi Ramdan ku iñaan newu fi ku bon newu fi non nañ xam nga li gën a bon ci àdduna li gën a bon ci àdduna mooy victimiser wu nañ bàyyi di victimiser wu di bonal nit ñi nañ bàyyi loolu na rafet àdduna amul solo xamante nañu suñu biir bu ba baax on se connaît très bien nañ bàyyi di victimiser wu di bonal nit ñi fii ku bon amul fi Ramdan amul ku bon on est très humble et on est fier de nous ndax dañoo liggéey ba mu yegg si fii nañ bàyyi di victimiser wu di yàq mënuñu victimiser wu ba Wally xulub ñun wala Wally bàyyi dëgg ñun Wally Mbaye Sy Amady Badiane à vie la à vie kon nañ bàyyi seen yow ñu nekkee liggéey rek ñu tax a jóg te ci lañ ne voilà. waaw loolu mbégte la moom mi sax ñëwoon man mii di wax ak yow Wally ma woo maa la ko wax ne ma Amady foo ne ma ne ko maa ngi sama kër mu ne ma bul dem Pout dama bëgg nga sol sa yére dem ñu jëmal suñu papa jële maa la ko wax merci beaucoup Wally ma ko sant fii c'est la famille ici c'est la famille nañ bàyyi di victimiser wu pour jaxase ñoom Sénégalais yi. noo gisee Youssou Ndour ak Wally Seck ci scène. macha allah Youssou Ndour suñu papa la. nee na muy mel ni ku dee ci moom. waaye ndokk nag mère Khady Seck. ni ñu mel. nee na mère bu njaboot la. ñoom la Youssou Ndour la. nee na bu ma dem essayé fii. parce que nee na di ci sant yàlla bu baax. kooku
ñaan na ko yàlla yàggal fii. di ko arrosé parce que nee na mbay nag da ngaa delloo mbuy ca mooy mooy. yàlla wér ak gudd fan. nee na te yaay. mu eggaleeg sa bopp. nee na te yaa ngay yaay. référence. nee na doom mënu koo fay. boo xoolee wàll rek da nga gis Youssou nee na mbay si yàlla nga jëm kanam. même jikko jëm yàlla yokk sa wërsëg. muy doxee ak na muy wax. nee na sa borom bi nag muy buubu si. indi ay nee na xol bu set. jàppal bàyyi non non nee na non moo tax mënut a wax. Wally nee na yow doo ko. nee na doomam nga. yàlla ko nee yàlla na fa doom nga taxawee waay. nee na moom mu taxawee. bu nga nekkee ci ñaan na yàlla taxawul. ñaan na yàlla barkeel seen bi. nan nga sant nan nee na nga yokk bàtt bay. di fecceel Youssou yokk xéwal yi. man yàgg naa fekkee Youssou nee na ñu ngi lay sant bu baax. sama 40 di kontaan ci yow. Youssou Ndour bi nga amee wéeru waay. sama premier passeport Youssou te Ndour am sëriñ. nee na am yaay bu baax. jëkk am na ci nee na kenn du la yàlla nga am jàmm. ci bu baax ci yow. léegi nag sunu yaay xarit yi. lañ ñëw ci loolu moo bëgg a jël ay kàddu. loolu lañ ñëw teewlu ko su paree. Youssou Ndour c'est une légende yaa ngi fi Cheikh Gora Diouf. mais Amady coow li ci am yaakaar naa ne dégg nga ko say morom dégg nañ ko nee nañ Youssou Ndour ci kaw scène bi dama tuuteel Wally Seck ndax loolu am na ci kaw scène bi nga xam ne yow sant nga ko mais yow loo gis parce que dem nañ ba ci son bi sax Youssou Ndour dafa ne nangul dogal bi dafa mel ni dafa doon indexé Wally Seck ci son bi bàyyi leen loolu ay Boucher Ketchup def na intervention ci loolu waaw mais ñun ñu journaliste te yow dafa naan li nga def boobu léegi. ci defar choses yoo xamante ak rafetal rek dafa fi nekk ci lay gërëm. doxul parce que Wally ci morceau boobu la mais morceau bi daal kii bi morceau bi nangul dogal bi est-ce que mi ngi noonu mais war lu tax ngeen war ko jël ba ko indi polémique da ngeen koy rafetlu Wally bu ñu kaw si loolu de mbégte la war a doon téye feet da ngeen ko war a saluer da ngeen war a yëkkati loolu da ngeen ko war a yëkkati ba mu kaw mais waru leen ci indi ay polémique waru leen nangu sax yéen journaliste indi ay polémique non Wally Seck est-ce qu'il était à l'aise ci kaw scène Youssou Ndour wala parax bee taxoon ak temps bi doon joué moo mais tax am na programme war na joué mais Wally Seck li mu def c'est à sa parce que bu fekkee da nga am contrat et ça fait nga def 17 ans ñëw foofu ne balaa maa dem sama fu may joué xaw ma jaar sama sama papa Youssou Ndour mais loolu c'est à sa mais du loo xamante ni dañ ko war a ñëw mais yéen a doon wax da ngeen doon nangu ñu capitaine si Youssou Ndour alors que Youssou Ndour ba tey waaye léegi la ñu capitaine Youssou Ndour arrêtez s'il vous plaît Youssou Ndour c'est une légende de la musique sénégalaise musique sax africaine la kooku dañ ko war nee naa dañ ko war di arrosé di ko dundal dañu war di bigal xol bi mën nañu fa la ñu est-ce que mën nañoo xaar yu son Youssou Ndour Wally yàlla bu ko neexoon ma am ndey bi ba pare jaare ko doon ko sax c'est normal dëgg la de kon damay sant yàlla di ma maye ba ma mën a am xarit jéem si le Sénégal léegi ñu déglu suñu yaay programme yi jeex na janvier ba décembre 2025 lan ngeen waajal ak waa Faramare macha allah dañuy sant yàlla ñu déglu ko nee na mi ngi nuyu mbooloo mi di wax asalaamaaleykum wa rahmatulah yaa ngi solo bala nee na maa ngi nuyu ñëpp di sant ñëpp décembre bi yëpp macha allah nee na di sant samay njaboot aywaay may leen déglu ngir yàlla aywaay may leen déglu ngir yàlla kii déglu spécial la mais 2024 bi ñaata programme ngeen joué gars yi nee nañ yegg ngeen ci ay 500 événements 600 700 waaw mais c'est normal nee na maa ngi sant ñëpp rek sant yàlla nee na di sant samay mbokk macha allah di ñaan yàlla yàlla yokk loolu ñu ñaan yàlla macha allah nee na di sant sama góor gi